mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour muy xibaar yi gën a fës ci internet bi yi xibaar dañ koy dooree ca diwaanu Tambacounda foofee ca Makka Koulibantang fi mu ne nii nag ak tiis gu rëy moom moo daal di xew ca diwaan boobule bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Le Quotidien ni ki samedi gi nag gannaaw ba 5 heures di jot kon ca la askan wa di yëg benn faat boo xamante ni mi ngi amee ca village bu ñuy wax Sinthiou Samba Ndaw foofee nag kii di El Ndaw moom góor sile nga xamante ni sax nag ni ki 19 mai bi ñu dëgmal dafa waroon a jël soxna benn waay boo xamante ni xelam neexul moo ko fekk daal di koy faat rendi ko mu daal di ñàkk bakkenam moom mi leen nag nga xamante ni kon dafa daal di am jafe-jafe xel deful lu dul daal di jël ab kub fekk kii di El Ndaw ci biiri nelawam daal di koy rendi moom waajile nag ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo fekkee yëf ya di nettali ne ba mu ca noppee dafa daal di yéeg ci ab fas kon jël sax li nga xamante ni moom mooy kub ba mu daal di rendee kii di El Ndaw yor ko yéeg ci kaw fasam di daw nag dem sax bay xeex ak képp ku mu taseel ci yoonam moom mi leen nag ci li ñu xamle ci ay xibaar kon xelam daal neexul moo waral muy defee noonu ñaari nit yoo xamante ni sax ñoom ñoo dëkk ca village ba ñoom ñoo ko mujjee maîtriser ginnaaw kon bi ñu xeexeek moom xeex bu metti ba moom mi li sax mu jot leen a gaañ ñoom ñaar ñooñu lee ñoo ko mujjee kon daal di rek maîtriser kenn ci ñoom sax dañ kaa mujjee évacuer kon ca benn hôpital foofee ca Tambacounda ndax gaañ bi mu ko gaañ moom mi leen nag jamono ji ñu ngi ko daal di yóbbu en observation ci centre de santé bu Makka Koulibantang daal di nag boole kook ay takk der yu bari yu nekk di ko surveiller jamono ji moom góor si le nga xamante ni kon moom moo fekk kii di El Ndaw ci biiri ay nelawam daal di koy rek rendi ba noonu la ñàkkee bakkenam moom mi nga xamante ni kon fas yéene woon na jël soxna niki fukki fan ak juróom-ñeent ci weer bi ñu nekk mu nekk mbir mu yéene kon te doy waar di jëye joo xamante ni mu ngi xewee foofee ca diwaanu Makka Koulibantang ca diwaanu Tambacounda dañoo jógee ca Tambacounda dem ca diwaanu Mbour ak la fa xew muy lu yéeme itam te doy waar benn xale bu jigéen ay atam tollu ci 14 ans di wéy ci turu MD moom nag moo doon gëmloo ay waajuram ni kon ab copain wam maanaam ab faram moom moo daal di koy enlevé woon te fekk loolee dara du ca dëgg moom ndaw sile nag moo nekkoon ca kër copain wam lépp nag ci tayeef ak ci coobare boppam daal di fay nekkee la ko neex gannaaw kon nag bañ ca defee ab déclaration d'enlèvement ak séquestration di ca tudd sax nag viol loolee ñu ngi ko doon wax ñaari fan ci weeru mai 2022 jëm ci moom xale bi di wuyoo ci turu MD ay atam toll ci 14 ans ñoom takk der yi nag gannaaw ba ñu boucler enquête bi daal di nañuy rek fësal ci seenu xarañteef ni moom xale bu jigéen bi moom moo rëccoon nag ngir daal di dem fanaani ca kër ki nga xamante ni moom moo di ab faram ñoom takk der yi gannaaw kon ba ñu daal di exploiter lii di piste téléphone yi démontré nañ ni xale bu jigéen bi nag mi ngi doon utiliser téléphone portable am ci journée bi yépp bi ñu waxee ni nag dañ ko séquestré ba ñu ko taajee nag tegal ko preuve yi moom xale bu jigéen ba ci la avoué ni lépp nag ay pexeem moom képp la daal di leen di xamal ni nag loolu lépp mise en scène la boo xamante ni moom moo ko def ngir gëmloo rek ay wajuram ni dañu ko enlevé ci benn oto ay nit yoo xamante ni xamu leen nee na ñeenti góor ñoom ñoo ko daal di enlevé laata sax ñu dugal ko ci seen oto ba noppi sàkku ko ñoom ñëpp gannaaw nag ba ñu wéyalee seen i investigation li ko gën a waral sax mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni mineur la 14 ans la am ñoom takk der yi nag ci lañu mujjee interpellé kii di ab faram di wuyoo ci turu Asar nga xamante ni kon ca këram la fanaani woon moom xale bu góor ba nag daal dinay dëggal takk der yi ni leen xale bu jigéen bile ca dëgg-dëgg ca këram la fanaan te ñoom ñaar itam jot nañu sekk moom Asar mi leen nag ci boppam xale bu jigéen bi nee na ba muy présenté wu ci moom daf ko wax ni rek policier la loolee nag gannaaw ba ñu ko vérifier dara du ci dëgg gannaaw ba ñu koy teg loxo sax moom ngox sile benn peeru mënut daal dinañ koy fekk ci ab néegam ba ñu ko laajee nag lan moo waral mu yor lii nee na daf koy jëfandikoo ngir liggéeyam ndax moom moomee vigile la jamono ji nag ñu ngi koy toppee détournement de mineur ak usurpation de fonction
jëmale ci tout tànk bi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu MD te ay atam toll ci 14 ans muy mineur nekk foofee ca diwaanu Mbour daal di mettre en scène nag ab séquestration ni itam dañu ko sax jot violé gannaaw kon ba mu xam leen ni ñeenti xale góor ñoom ñoo ko daal di séquestré te loolee dara du ca dëgg moom MD mile fa mu ne woon kon moo fa bàyyi boppam gannaaw ba mu rëccee dem fanaani ji ci kërub faram ñu wax ci mbir yi jakartamaan bi ñu faatoon foofee ca diwaanu Xombol jamono ji nag ki ñu njortees ni moo ko def daal dinañ koy teg loxo foofee nag ca diwaanu Xombol ci guddik àjjuma jàpp samedi benn dawalkatub Jakarta moo jam paaka ab moroomam ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der yi fi mu ne nii daal dinañuy teg loxo ki nga xamante ni njortu nañ ni moo faat kii di MC moom mi leen nag ci guddik samedi gi ci njàppandalu ko waajuram bu góor daal dinañ koy teg loxo muy wuyoo ci turu LD moom mi leen nag dafa daal dee nag rëccoon gannaaw jëfam joojule fi mu ne nii daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca gendarmerie bu Xombol daal di ko féetee en garde à vue di ko teewlu jëmale ci enquête boobule ci fàttali nag ñoom ñaar bokk na ci ab xeex bu doxoon seen diggante kii di LD nag gannaaw loolee ca la jël paaka daal di koy jam ki nga xamante ni moom moo di MC mile gannaaw bañ ko yóbbu hôpital dafa mujjee rek ñàkk bakkanam moom LD mile nag gannaaw jëfam joojule dafa ni woon mër rëcc waaye teewul takk der yi nga xamante ni ñoo nekk ca diwaanu Xombol ci lu yàggul dara daal dinañ koy teg loxo jamono ji mi ngi en garde à vue kon enquête bi di wëyandi. yile xibaar gën a fës ci internet bi dañ koy daal di jeexale ca diwaanu Diourbel ak àtte bañ fa doon def jëmale ci famille boo xamante ni nag xeexoo ak ci mbirum dono gannaaw ba nag ki nga xamante ne mooy seen borom kër génne àdduna moo waral kon ñu jotee ba nag xeex gu metti benn wujj bi daal di nag damm moroomub wujjam niki 12 mai bi ñu dëkkmal le tribunal flagrant délit bu Diourbel daal di nag fas yéene rendre verdigam ci diggante nag kii di Awa Diagne nga xamante ne ñu ngi koy toppee jamono ji coups et blessures volontaires yëf yi mi ngi xewee kon foofee ca département bu Bambey gannaaw ba seen borom kër nag génne àddina ni ñu ko journal bi di L'As Quotidien di ko xamale ñoom ñaari wujj yi di Awa Diagne ak Mati Diagne nag li nga xamante ne mooy mbirum dono moo doxoon ci seenub diggante ñoom ñaari wujj yooyee nag supportantewuñu kenn neexu ci sa morom itam ba waral nag sax keroog ba ñu waree def cérémonie dono bi ca lañu ko fësalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy nag seeni wayjur dañoo mujjee intervenir ngir daal di leen di séparer loolee teewul ay fan moom lañ ci teg ñoom ñaar nag ñu daal di génne seeni arme fas yéene xeex journal bi di ñu xamal ni keroog ca bés ya nag kii di Mati Diagne moo daal di nag digal kii di doomam Abdou Diagne mu daal di rek wàcce lii di ay puutram moom mu daal di nag def lañ ko sant Awa Diagne di wujj ba ni ko loolee nag du fi amul ndax yooyu le poutre moom ko moom ci la xuloo ba tàmbalee ci seenub diggante ba ñoom ñaar ñu commencé nag jàppante kii di Awa Diagne nag ci la ñu xamle ci la fële wujj ba di Mati Diagne gannaaw moo ko ëpp doole moom mooy nag daanu bu metti moom la ci jële ci itam ay fracture yu baree bari ba ci ndigg li dafa damm moom Mati Diagne nag ca la porté plainte wujjëm bi di Awa Diagne ñu teg ko loxo ba daal di koy déféré ca kanamu procureur bu Diourbel daal dinay nag tëdd kaso moom Awa Diagne ca kanamu baar ba nee na mësuta jote ak kii di Mati Diagne kii di doomam Abdou Diagne kay moom la joteel waaye yaay ja moom moo ñëw dugg ci rax si dolli nag di xam ne ni kon doomu wujjëm bi le daf ko doon menacé akub marteau bon waral kon mu jote woon ak moom rax si dolli di xam ne ni nag ni wujjëm bi mësu ko supporté loolee waral ba dono gi jotee mu bëgg a jël lépp aki moo ko moom ak doomam bu góor bi le te loolee moom mi du ko nangu benn yoon ndax ñoo bokkoon seenub borom kër ak lu ci mënti am fi mu ne nii tribunal bi dafa dàkk seenub atte ba ci fukki fan ak ñaar ci weerub mai bi ñu nekk mbokk internet yi fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen